Assalamualaikum sama gaay maa ngi bëgg waat ñëpp di jaar bu baax a baax di nuyu gaay yi xamante ne si ñu ngi siifu suñ seen Amzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax ñu ñëwaat ak yéen si beneen nouvelle astuce ni si tuto yi ba tey rek tey dañuy ñëw ak yéen si TikTok bari nañ ñu koy laaj message yi bari na naka la ñuy répondre à vidéo si TikTok bari nañ koy laaj bu leen leen envoyé message TikTok nga bëgg a répondre avec une vidéo naka nga koy répondre avec une vidéo léegi bari ñu la koy laaj su ko defee dañu ñëw dem suñu TikTok suñu demee suñu TikTok ñu wax leen naka nga koy répondre avec une vidéo léegi day dugg suñu TikTok nii soo duggee sa TikTok yaa ngi nii sa TikTok soo duggee sa TikTok yaa ngi sa acquérir TikTok boo ko defee yaay xool fànk ngay gis say message soit nga ñëw fii nga xool say message wala nga dem fii gën a gaaw rek fi ñu lay envoyé message sa TikTok fi sa ay message di ñëw léegi ñun dañuy xool ñun fi ñu envoyé message léegi amoon nañ fi benn message léegi dañuy dugg ci message bi boo duggee ci message bi nga bàyyi ba message chargé wu ñëw message bi chargé woo ba ñëw ni nga appuyer ci kaw message bi nga xamante ne si ne moom nga bëgg a répondre avec une vidéo léegi dañuy ñëw dugg ñun nii ci kaw message bi nga appuyer ci soo appuyé ci kaw message bi moom automatiquement daf lay indil fii léegi ci kaw mu def la rek avec une vidéo foofu dugg nga dugg répondre avec une vidéo nga dugg foofu ba répondre avec une vidéo automatiquement daf lay rediriger indil la fii nga indi fii nag soit am nga deux options nga defar vidéo ba pare jaaree ko fii nga appuyé message bi jaaree ko fii dugal soit nga ñëw fii defal ko vidéo direct nga rapport fii daf lay indil daal bu lay ñëwee fii yaayoo fan nga si gën a jokk si def vidéo ba pare nga ñëw jaare ko fii appuyé si kaw message bi dugg répondre avec une message avec une vidéo nga jaare ko foofu wala tamit nga appuyé si message mu rediriger la indi la fii nga jaare ko fii def ko répondre ko direct nii si vidéo bi nii quoi te yaakaar naa c'est j'espère que astuce bi leer na te loolu lañ leen andi loolu Kana TV officiel di wax na rek di abonné kul boo ñëwee si TikTok bi boo duggee si logo profil bi nii di nga gis si logo YouTube bi nii boo si jaaree di nga dem si YouTube bi nga abonné foofu pour ngay bañ di rat suñu yeneen vidéo loolu daal lan leen andi loon seen biir canal Amzo TV officiel di si jaajëfal gaa yëpp di wax ne ku abonné kul nga abonné rek te bés cloche de notification bi pour ngay bañ di rat suñu yeneen vidéo la prochaine vidéo incha allah.